wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki téléspectatrice yu xel mu sell TV ñu ngi leen di nuyu baax tabarakallahu di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Aji Codé di ko ziar bu baax a baax tabarakallahu di rafet li nii nga xam ne noonu la kër gi di doxee ak seet bi nga xam ne seet ngeen ñu ko tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar nuyu itam soppee wóllëre yi fu ñu mën a nekk ci réew mi ci bitim réew di faral di topp télévision bii di xel mu sell TV ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tabarakallahu tey nag ñu war a waxtaanee suukar si koor mu nekk loo xam ne lëmbe na réew mi lëmbe na famille yi dem na sax ba nit ñi jàpp ne farata la ba boo ko daan jox nit jamono ñëw na nga ko mënee woon mënee woo ko noonu kanka daan jox mujjee di la mere jàpp ne kat lii nga koy jox farata la ci moom te du farata. beneen bi ci des itam mooy bëri na jigéen ñoo xam ne ñuy bëgganteeg seen far yi ngeen baal ma ci baat bi dañuy bëgg bu suukaru koor ñëwee ñu ne nañ leen jox suukaru koor par la force léeg-léeg nit yónnee la message ne sama suukaru koor lay xaar léeg-léeg nit woo la téléphone ne la sama suukaru koor lay xaar te xamuñu ne loolu dafa nekk lu rafet rek ñu koy jëflante ci sunu diggante waaye taxul mu nekk farata joo xam ne dañ ne la da nga koy joxe par la force ba ci am na ci ñoo xam sax daf leen di jaral seen diggante bëggante gañ doon bëggante dafay jaaree yàqu ngir lan suukar si koor giñ la ñàkk jox waaye bu fekkente ne nit ki da nga koo bëgg te yàlla rek tax mu am nga bëgg ko ca loole mu ñàkk nga bëgg ko ca loole kon bu suukar si koor ñëwul warul tax seen diggante yàqu waaye dafa am bëgg am bëggant gis nga mbëggeel gu sincère gu dëggu wallahi bu xasee am ci seen diggante pikk ak peel sax tàqalewu leen waaye nag bu fekkente ne da ngay bëgg nit ki ngir intérêt di ko bëgg ngir ne danga may jox suukaru koor parce que bu weeru koor xasee ñëw xale yi jigéen nañ ma baal mën nañ ci am téeméeri far ak juróom-ñaar far bu ci nekk nga envoyé ko message ne ko sama suukaru koor mu jël 10 000 francs yónnee la wala mu jël 15 000 francs yónnee la nga demaat ci beneen xale bu góor gëmal ko ne ko yow rek laa bëgg su ma la amul woon damay torox su ma la amul woon dama lay télécharger comme ni ñu koy waxee di ay termes yoo xam ne ay termes dóor la dañ lay dóor pour fexe nan la ñuy jëlee sa moyen bi gëmal la ne la sama xol bi yow dong yaa ci nekk ku dul yow xola lijjantiwuma ko jaral nga ma guux pétrole di war a taal jaral nga ma tabarakallah bàyyi sama ndey ak sama baay jaral nga ma fanaan biti jaral nga ma raam ci tëli ngir lan ngir suukar si koor si nga xam ne moom lañ bëgg ci yow mais gis nga mbëggeel bu dëggoo bu la joxut suukar si koor warul mën a tax mbëggeel googu yàqu waaye nag am na ñoo xam ne dañ koy defaale occasion parce que dem na léegi ba ci famille yi sax ngay gis ay famille yoo xam dañ ci am problème di ci jàppante di ci xuloo di ci xeex parce que lu tax dañuy jàpp ne suukar si koor farata la te pourtant geste bu rafet la rek ci l'islam geste bu rafet la ci diggante famille geste bu rafet la ci diggante nit ak nit geste bu rafet la ci diggante julli ak jullit nga làmb dara ci sa poos ne ko ah lii kat maa la ko jox suukar si koor waaye nag nga am xel ci ne jox gam la ko jox taxul nga jàpp ne c'est obligatoire la parce que nekkul c'est obligatoire ci ne chaque suukar si koor dala kaa war a jox par la force déedéet waru la koo jox par la force su ko amee jox la ko rafet na parce que l'islam bëgg na lu rafet ndax inna allaha jamilun yuhibbul jamal yàlla nee na man ci sama bopp maa njëkk a rafet maa njëkk a taaru kon kuy jëflanteeg man di jëflanteeg man ci façon bu rafet yàlla nee na ah loolu kat dina ma neex loolu kat dinaa ko bëgg kon teraanga la goo xam nañ ko séq ñun ci suñu diggante waaye mu nekk loo xam ne itam jamono boo ko defee mën na tax diggante bu ñagasoon ratax fekk koo xamante ne daf laa jéppi wala gis la ak gis ay buttam la yamale wala fu mu toog yow rek la fay nekkee di yàq sa der nga jékki-jékki benn bis rek ñëw bettee ko benn surprise ne ko ah papa
wala nga ne ko ah yaay booy lii nag xeeb naa ko lool dama woon fu ma jaar dinaa la jox sa suukar ci koor waaye xeeb naa ko trop loolu geste bu rafet la te ki nga ko defal bu fekkente ne nit la war na fa jaare waxatuma la moom waaye képp ku yàqati sa der war na fa mën a jaaree pour jàmmaarloo ak moom ndax lan teraanga bu rafet bi nga ko defaral kon su ko defee xale yu jigéen yi nañu xam ne suukar si koor du farata du tamit par la force la parce que dañu wax ne alalu jàmbur boo liggéeyut lu la ca boroomam may war na laa mën a doy suukar si koor ci warul tax nga jaay sa personnalité warul tax nga ñàkkal sa bopp sa fayda ci kanamu góor warul tax nga doydal sa bopp ci kanamu góor warul tax itam valeur bi nekk ci yow nga jaay ko ci kanamu góor ngir lan simple suukar si koor parce que léeg-léeg nga ñëw ci góor pour mu jox la suukar si koor mu jaaree fa di la santas ne la soo ma joxul nangam wala soo ma defalul nangam du ma la jox suukar si koor bu fekkee ne dangaa nekk jigéen ju yambar wala nga nekk jigéen joo xam ngeen baal ma ci baat bi demkat nga wala nga nekk jigéen goo xam ne caaxaankat nga bu boobaa suukar si koor bu la taxee joxe sa bopp ci mbedd mi wala mu tax laa saaxee sa bopp ci mbedd mi wala tax laa saam sa bopp ci mbedd mi bis dana jot nga matt sa baaraam wittax parce que suukar si koor dafay passé te valeur doomu aadama personnalité doomu aadama dignité bi fulla ak fayda gi nekk ci yow dara waru tax nga jaay ko rawatina suukar si koor parce que wolof moo ne ku mar taxa naan fóotit bu robinet ubbee nga rus bu la suukar si koor taxee ñàkkal sa bopp fayda bu la suukar si koor taxee jaay sa personnalité jaay sa dignité jaay sa fulla jaay sa fayda ngir benn simple 10 000 wala benn simple 15 000 biñ lay jox suukar si koor ah 15 000 dana jeex nga réccu lu taxoon nga doon jaayee sa bopp parce que jigéen boo xamee sa bopp dëgg xam dignité bi la yàlla defal xam fi la yàlla teg ak nim la fonkee ak nim la respecté suukar si koor waru mën a tax ngay saaxee sa bopp ci mbedd mi parce que am na góor ñoo xam ne ñu baal ma ci baat mais ay défaillant lañu dañ lay xool xemem la am lu ñu gis yow pour bëgg laa foyee tax ñi la tegal loo xamante ne ji gëmuñu ko bari na kuy dig faram suukar si koor 50 000 te daf lay leer na li nga koy dig mënoo ko te nag pour ñu jot ci yow dina leen jaral lu ne dana leen jaral sax ñu dig la loo xamante ne yow sa bopp da ngay xam ne lii ñu la dig amuñu ko mais fokk ñu jaar ci sa kaw am ay termes yuñ la dóor wan na ne la nii laa toll am naa lii di la dig loo xamante ne leer na ma boo demee këram wala seen kër 100 francs wu mu ndogoo amu ko kooku bu la diggee suukar si koor 50 000 wala 60 000 wala 100 000 nga gëm ko doo nit kon daal li ma bëgg ngeen xam ko mooy suukar si koor nekkul farata nekkul loo xam ne c'est obligatoire la yéen jigéen ñi bu leen suukar si koor jaral jaay seen bopp bu leen suukar si koor jaral sax-saxe seen bopp bu leen suukar si koor jaral saam seen bopp ci mbedd mi yéen a ëpp personnalité suukar si koor yéen a gën a fort suukar si koor yéen a gën a màgg suukar si koor encore une fois xam leen seen bopp kon tabaarakallaahu dafa mel li ñu amoon ci waxtu jeex na ñu ngi taxawal foofu incha allah di leen jox dig daje incha allahu taala beneen émission ngeen ànd kook seen mbokk seen xarit Oustaz Babacar Sall l'homme de la situation religieuse ñuy waat xaaji Codé wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu